yaa Latif mooy eey Aysa njariñu Aysa moo xam naa ko waaye eey Aysa mu benn affaire xam nga yéen jigéen ñi yéen waaw da ngeen a ragal dee waaw ku ci boppam métti yaa Latif ku am bu dem hôpital yaa Latif ah waxal yaa Latif bis bu ñu amee problème nag la dëgg la de en tant que ñu ngi sentir seen jàmm aussi moom waxuñu ci dara duñ ko jéem a tudd ah moo tax ñu miin ko ba lan mooy yaa Latif yaa Latif mooy kuy sikkar ku toog ba jël décision jaamu suñu borom te war ko tudd xam nga ismulaay ahsam yi nga xam ni kenn maanaam tëggu ko maanaam composé wuñ ko ak dara 99 la turu yàlla yi waaw juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi nekk ci table bi ni nga xam ni composé wuñ ko bu nitu yàlla nekk buñ koy liggéey dañuy jël ñaari tur maanaam Aysa ak Kinne simle leen ñoom ñu nekk ay semaine loo ci bu bëgg pour ñu mën a produire dara dëgg la duñ ko jël noonu kese rek indi ko Latif jël ko dafa am lu ñuy def Latif benn la ci tur suñu borom yi mi ngi firi yërmande yërmande yàlla yaa Latif yow mi nga xam ne yaa aji ñeewante ci ndeysaan yow tur boobu soxna Aysatu lu yàlla bind ci kaw suuf soo bëggee lekk moom ngay utiliser même yow même man gis nga jënax juñ dàq waaw ba mu tiit lool ba ki koy bëgg a dàq di ko ji bëgg a jàpp yenn saa yi mu sànni ko yes sax mu mooy maa mu jot a laal nopp ya ba jinax ji tiit tëb mbëkk ab ñag te bu ñu aussi bëkk ñag bi wetees ba mu déparé moom lay arrivé waaw te bu noppee kenn du ko sikkil déggu bopp bëkk ñag ba noppi génn dugg ci mpax te kenn néewale ma sikkil la dégg gi sa bopp bi boo ko defoon xam boo noppee sa bopp bi lépp deret lay doon dëgg la jinax bu tiitee bay dugg ci ñag boo nee xëpp rek yaa Latif lay wax rek ni mbëkk ñag bi yàlla day lépp dégg yi mu attaqué rek dugg fu ci biir bu noppee du nàcc du fof ku ko defoon ku dut moom boo noppee di nga am problème dëgg la de Latif a ko def gis nga Latif Aysa nag bii ngay sàmm ci àll bi mbaa xar bu ñu demee ba ñax am wala ñax ñàkk ñu goral leen garab gu tudd kàtt waaw xam nga dafa am ay dégg am na garab bu tudd rànd am nga garab bu tudd sump am garab bu tudd nañ ay dégg la feese bu yeexee taw ñoom ci loolu la ñuy dund ba ci nepp nepp niimaa bii ngay gis ni dañoo am dégg benn sàmm du gor garab mu am dégg mu bëgg nag yi lekk ko mu ne xaaral ma seppi dégg yi te xam nga fu ko nag di lekke fi gën a nooy ci moom mooy fan laamin na làmmeñ wi lay dugal ci dégg yi te du ko ñam dëgg la gis nga loolu Latif lay jàng moo tax su jubee garab gi rek Latif lay sikkar daal di koy matt dégg day lemu day nooy ni ñax ga mu soxla xam nga ne làmmeñ nooyee nga teg ko ci dégg di ko yëy ah te nag du lekk mbaa fas mbaa xar ba noppi deret génn ci gémmiñam du am musa am gisoo muus mi nga xam ne du ko jàng fu mu songee jën bu noppee am lu mu yàgg ak yow mii nga xam ne booy lekk doo wax yaa Latif da ngay ñëw rek xiif dóor sa kudd moo tax di nga bari mu cat lool boo noppee Latif noonu la de xaw ma ku ko manqué ko tële mais jigéen ja nekk ca kaw pitaal waaw ca taabal ba matu waaw mooy de 4 minutes nu pikir ko tatar naase muy wëlbatiku moom bu dawul jaamu yàlla bisub keroog de moo yaay jaag bàyyi ba jàngal Latif moom dina fa bari muy yaa Latif rek xam nga lu tax waa ji war a ñëw ci dëkk bi fi muy jaar xaju fi te fi nañ ko bëgg a jaarale fokk ñu graisseel ku porte bi ba man fee aw te ku dul Latif mënoo ko moo tax Latif lay jàng bu génnee ba noppi ci saase boo ko noonu nu delloo la ci ñu dóor la bal fi mu jaar ñu dikk assis ku ko fa bëgg a dellooti bu soobee yàlla moom machine wi bala màttee di nga piquer tétanos waaw mën na fee génn waaye mënu fee duggaat wala mën ngeen ko yéen ñi nga xam da ngeen amee doom ah ci saase laa wax de génn léegi-léegi ngeen dina duggaat léegi-léegi xanaa fu waaye génn mën fa awat waaw mënatu la lekk te lu mu gën a màgg ci àdduna nag gën la jël bu ñu ko ci bëggee delloo dee rek Latif a tax
kon boo waree génn nag latif ngay jàng liir judd ñu te foofu gis nga ay sidit ak yax kese la diggante ñaari pooj yax ya fa ne dara dafa xaj balu teng si bu ndaw sax mënu fee jàll fii nag ku ne xam na ni ñiy def kirtaas ak ñiy def fibroscopie liñ lay teg lu mu néew néew nga bëgg a dee da ngay bëgg a dee nga génne ca ponkalu mburum làmm nag mu génn di tàllal loxo nga ngay diitaw naa sama dooma xam nga ne am na ko ci raxade mënoo koo jug xaju fi latif rek latif mooy jaaral nit ci porte boo xam ne xaju fi buy jàll ba noppee suñu borom day wut beneen tur bu ñu xawi yu taf ko ca mu dëgër këng nga xam ne ñi lay raxas sax da ngay gaaw ñu noppi ci yow li des fois sax ñu ni nañ ko ñawaat bi nu mu tudd loolu agrafe la césarienne. boo génnee ba pare yenn saa yi ne daa xat ni xotti fii ak ñawaat fii ak kenn xamul xawee yoo ngi noonu buy génn latif la bu paree agrafe lay tudd xoolal loolu moom miy laaj latif xamul sax ni mu laaj lu mu doon yërmande yàlla fi la nekk gis nga waa jooju nga xam ne moo ñëw ci buntu moo jaar ci buntu bi léegi génn heure bi mu ne cëpp may naa la 10 secondes soo ko laajee lu mu gën a xam ci àdduna lekk la wax dëgg la de. maanaam liir moom lu ne nga mën a jàngal ba mu des lekk kenn du ko jàngal dëgg la de. moom buy judd léegi daal di xam ne ñuy lekkee léegi te boo ko joxee mu daal lekkal bopp Waaw. xamul leneen nag déedéet ak nelaw. lekk kay moom nelaw moom ñëpp mën nañ ko waaw waaye lekk moom ku ko jàngal dëgg la nelaw bu nelaw da nga koy tàppal waaye lekk moom kenn du ko jàngal moom boo ko tegee rek mu dem ci. ci saase waaw. xam nga lu muy def Waaw. latif lay jàng ak allah Chakr. bu dee cëpp ci suuf waxul uwee de allah lay wax allah mu yàlla nga raxas yoon ba jox ko mu ni latif daal di xëcc soow mi génn gis nga latif mi ngay laajte sàq moom mu nekk ci sa dënd bii sa yaay ko ci def ñu liir bi war a lekk sa pap déedéet. sa jëkkër déedéet. lu ko fi def composé ko yàlla. bi nga amagul kenn amoo ko soo xasee am ko ndaw bu ñëw nga am ko su feree jeex na déedéet. kan moo koy rempli dëgg la de yàlla. latifa ngi noonu Chakr. te gis nga sàq moomu fi ne li adduna bi bari ku dul moom mi bëgg ko waaw liir bi. képp ko bëgg fi ne boo nee assis mus ci lu man dina la ko def waaw dëgg la de. waaw da moom boo amee mart dóor la boo amee jaasi dóor la ko dëgg la de. waaw bàyyi ko liir bi rek moom moo ko soxla moo ko bëgg. waaw xam naa sax moom boomagul boobu ñoom sanoog yooyu mën nañ caa barkeelu waaw ndax day fekk boobu xaw a dëgër waaye bu ko xasee kii li waa ñoo xoon ni namp moom gars yi fa koy def xam naa waa Amérique moom dañuy namp ak waa Allemagne dëgg la de. nampal moom jëmm nag loolu moom wax naa kii ne di nga ko defa dégg naa da ngeen di nampalaate ñoom assis waaye ku am doom bàyyi nampal bàyyi wallaahi. ndeysaan ndeysaan. dégg nga ko latifa mooy sarse soow ma noppi def ca yi ci war a ne soxna sa gis nga soow moomu nga xam tur yàlla ko jàpp fii ba juróom benn weer su ci jigéen ñi yemoon ci joxu liir bi te boolewu ci ndoxum kese mii ndox mii rek laa wax boolewu ci biberon boolewu ci buy jërul jël pilule pour bañ a ëmb du ëmb soo yemoon ci sa doom nampal ko ci sa soowum naturellement dëgg la. teg ko bu noppee namp ko naturellement maanaam juróom benn weer lu assis entraîné doo naan fonde nam la fekkoon la lay bàyyi macha allah. doo ëmb mukk xam nga lu tax léegi nef yeeg avortement yeeg bootaale yi am day judd léegi sa yaay la jox ko ndox waaw. mais pourquoi rek mu am ndox commencé lekk. xaaruñu 4 mois de ñëw ci. buñ koy raxas ne foog ñetti fépp ndox doxantal ci avant muy ñëw suñu borom jiitu na ko defal na ko magasin ni ko li nga soxla lépp mi ngi fii te bokkoo ko kenn nu bëggoon jigéen yem ci nàmpal doomam ci weenam macha allah. waaye dañ koy booleeg biberon boo xam ne buy soowum bëy soowum xar soowum nag boo dee ñëpp ay dof la ñuy doon jur doom ba lépp mu doon xelum nag xelum xar xelum bëy dégg nga ko xam ne bu yoree xelum bëy yuuxu rek lay man moom liir dégg nga ko bu yoree xelum nag moom loo ko yónni du ko xam bu yoree xelum xar fu mu génn morom yi duma ko parce que yaa ko jox dëgg la de. waaye boo ko joxoon soowum nit mi la yàlla jox na jox ko sa doom ji doom ju intelligent lay doon doom ju précoce lay doon ju mignon lay doon ku gaaw comprendre parce que sa bopp nga ko nàmpal dëgg la. waaye da ngay jur ba pare war a doon sa bopp ne ko bëgguma nga doon ma kat xar laa bëgg nga doon ko daal dem ca marché bi jënd soowum xar ñëw ne ko nii ngay doon ndax xar laa bëgg nga doon ko
sa doom namp màgg doonum xar bu génnee gars yi war ko di ko ngalaat morom xar yu ndaw yi yim maaseel foo fekk gone yi foo assis nga gis doomi du ma tudd kenn fii xanaa doomi Fama Ndiaye benn morom war ca kawam ngalab gémmiñ ko naa ko ani yaay jaa pourtant dëgg la de. moo ko nampal soow mu fas ba mu xar dafay am. waaw ay morom def ko génnal ci mbedd bi rek gis ko fi ku bëgg sa doom ñaw ñor yeewu nampal ko sa doom ndeysaan. waxoon naa fi ni ba ci ba ci boot ko bu ko bootinu golo xam nga golo mooy boot ci dënn waaw. c'est léegi ñoom dañuy jaay tubaab bi ku jur doom ci dënn ba nga koy boot ndeysaan. ah suñ borom daa waxoon ni def ko ci sa ginnaaw min war a saxri la waxoon boot ko ci gën. waaw bootal sa doom ci ginnaaw te nampal ko ci sa dënn xam nga boot ci ginnaaw lu muy tekki sa njaboot goo ko def bu màggee day ñu ko topp ci way juróom ci sa ginnaaw. waaw day nu ko topp ci yow parce que loolu nga ko jàngal boot ci dënn xam nga lu muy wàññi njaboot goo ko def bu màggee yaay topp ci ginnaawam ah gone tey di kenn mënul dara njabootu kinaara lanu dañuy jiitu ko topp ci ñoom booba lan bon bindoo leen njabootu kinaara dana waroon doon njabootu nit topp ci seen wayjur waaye seen wayjur topp leen baaxut ah te loolu yaay yi yéen a ko def yéen ñi yéen a ko def yéen jigéen ñi dégg nga ah xaw ma nag ñoom sax soxna Awa Saw xaw ma bu ma déggee ca fu mu ne Amérique laate Amérique la ak ñoom Marie si ñoom gars yi xaw ma nañu naka lañ koy gisee bu boobaa waaye ku nàmpal sa doom ci soowum xar mbaa mu bëy bu noppee doon xar mbaa mu bëy boo ko noppalee sawum nit bu noppee doon nit latif moomu nag moo sol soow ci weenu yaay latif moom moo jàngal liir bi nun koy nàmpi latif moom mooy aar yaay ji dans 6 mois du ëmb en tant que mi ngi ci yem ah borom bi tabaraka taala la waxoon loolu la waxoon ni diggante ëmb ak jur aw lay ni kaamilay ni la waxoon 200 yu ferme la woon man nga def 1 à 600 6 mois. 6 mois waaw 6 waaw damaa jóg ci 600 waa góor at ak juróom benn weer 1 à 6 mois bu fekkee gis nga ne xale bi mën na ko teew yaay ji sonn nga gis nga ñàkk a namp bu doy xam nga day tax a xéewal waaw. parce que yaxu nit soow mi koy defar mooy soowu yaay nga dem ba yax gi commencé dëgër nga téye ko day mel ni garab gu dul arrosé waaw. mook tool ba mutum taw a tax ak jigéen ji borom këram tukki te yàgg fa gis nga loolu ma la wax kon ku ci tukkee te yàgg fa yéen muud yi bu dee ku góor ki ne ñëw këram di suuxal si tool yi bu dee ku jigéen ki ne ñëw borom këram di ko siyaare lu ko mooy dañuy xeeboon ñoom ñaar bu dee liir boo xam ne namp lu doy day xeeboon bu dee tool bu dul arrosé day xeeboon bu dee garab bu dul arrosé day xeeboon latif moo lay tegtal loolu latif daal mooy yërmande suñu borom tabaraka taala soxna ay set macha allah. ah bu fekkee moom dafa ko bëgg a def ma ñëwaat rek man toujours ma lay tuumaa rek na sàcc bi ngay doon rek xam nga boo ko déchiffré ñetti araf la laam ta fa la tiif latif xanaa yaa bi laam 30 la lay jox fa bi nekk 80 soo leen boolee lu mu lay jox 110 yaa bi nekk ci suuf 10 la muy lan 120 taa bi nekk 9 muy lan mooy latif ma ci dimbale borom xam-xam pour ñu gën a xàmme waa groupe bi maa ngi lay wax barki dem rek nañu fonk Fatiha wax naa ne Fatiha 129 araf la 129 124 000 prophètes yi seen secret bi leen yàlla joxoon ban ñu doon ko doxale seen àdduna mi ngi ci biir Fatiha 124 boo seetee li commencé ci alhamdulilah rabbil alamin ba ca wala daalin kese 124 araf lay doon soo jëlee amiin teg ko ci 5 araf la 5 lettres la muy 129 124 yooyu boo defee 3 0 mooy 124 000 prophètes yi soo andee amiin bi 5 lettres yi mu nekk 129 lettres amiin bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñeenti saaba yi xanaa Fatiha lépp kon Fatiha moom mu lañ wax ni siru latif lañ ko gembe latif 129 la des chiffres boo ko chiffré Fatiha 129 araf la kon dañuy wax ne képp kuy jàng Fatiha tey jàng latif loo bëgg ci wërsëg mbaa ci xéewal mbaa ci taar mbaa ci leer yàlla dala koy may bari na nag ay lim
macha allah. 129 baax na bu dee koy liggéey na ko dër bu ay yoon mu jox la 594 juróom-ñaari ismu saati la juróom-ñeent su ko neexee mu def ko am xawiyun 6646 su ko neexee mu def ko saf tawix 1600 maanaam 10646 ba tey mën na saf tawix kon latif lu am njariñ la soxna Aysa li ma la wax lépp moo ko jur ak li nga xam ne ma ne su ca ak